Alaaji Serigne Mbaye maa ngi lay nuyu. Alaaji Mbaye Balla maa ngi lay fay. Alaaji Serigne Mbaye baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne. yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu de di ETDR établissement Touba Darou Rahman loolu nag mooy travaux de bâtiment BTP et génie civil. ay génie civil ma tegal la ci fourniture de matériel prestation de service loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def. et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii macha allah mooy tout fini li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew di doole. mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman boo yoree sa terrain nu maanaam nga yor sa terrain amul dara nga ñëw ñu jaale terrain defal la plan bu mucc ay tabaxal la ba mu yegg Serigne Mbaye jox la sa caabi. dégg naa dañ leen réflexionné. loo bëgg ci wàllu réflexionné boo ñëwee di si établissement Touba Darou Rahman ñu defal la ko nii. dégg naa dañuy defal ay plan. xam nga lu ma ci gën a nekk bu la joxee date ba mu la jox ci kàttanu yàlla kër bu jotee day ñëw jox la sa caabi. foo mën a nekk muy Paris muy Suède muy Italie muy Espagne muy Bruxelles muy Genève foo mën a nekk pardon moom même aux États-Unis boo contacté établissement Touba Darou Rahman lu bëgg dana la ko defal. numéro bi. 33 824 57 43 wala nga woote ci 77 575 50 25 kon nag établissement Touba Darou Rahman. jëf mbokki Actubuzz TV yéen ngeen jëf mbokki Bawol waaye itam jërë ngeen jëf mbokki Lutte Motivation tey mbégte contentement di leen jaajëfal baax a baax jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Abou nara seek ay waxtaan yu bëree bëri yaakaar na dañ koy tënk rek si li nga xamante ni moom mooy Reug Reug ak Boy Niang gars yi naan recours rek yooyu noonu après loolu maanaam nañ si ñëw ak li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni mooy Modou Lo combat Modou Lo bi nga xamante ni daal nay jàll ak li nga xamante mooy si tamit moom mooy ay menaces ak yooyu noonu yaakaar na Abou loolu nga wax balaa ñu bàyyi la nga nuyoo. Elma maa ngi lay delloo char bu wér-wér di nuyu mbokki àdduna yëpp di nuyu ñi nga xamante ñu ngi suivre mbokki internet Actubuzz TV Dakar People 24 di nuyu li nga xamante ni tamit mooy Bawol TV Lutte Motivation képp kuy suivre ci àdduna rek ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare parce que di ñaan tamit ci réew mi jàmm ak salaam di ko ñaanal ñëpp nag di ko ñaanal jabootu làmb parce que ñun tey nu ñu mel ci àdduna làmb ñu ko def nit nag doo toog ci dër di jaw yàpp moo tax dañuy ñaan ci làmb yàlla si mën def ci làmb ji jàmm ak salaam def ci xéwal bu baree beneen bi tamit dinaa fa jàll tamit li nga xamante mooy garab yi nga xamante maa ngi koy jaay yi dox ci wàllum impuissance sexuelle ci wàllum kattan góor ñi xam dañoo am impuissance sexuelle wala seen maniw dafa baaxul wala maanaam buñu defee rapport benn yoon pare nañ ci duñ gaaw a def juglewaat garab googu am na fi ñi nga xamante ne tamit dañoo am problème mu am doom yooyu garab yi am nañ ko fi képp koo xam ne dafa soxla ci wàllum garab yi dafa ñuy woo suñu numéro téléphone 77 745 32 31 77 745 32 31 am nañ tamit garabu jabet mais garabu jabet bi traitement bi dafa seer trop wax dëgg yàlla moom pour ñoom dañu may woo di ma ko laaj traitement wu jabet dafa seer yombut garab googu noonu wax dëgg yàlla yombut parce que liggéey boobu dafa jël temps dafa métti voilà garabu jabet bi am na ñu fajal bi la ba doon pikiiru boo ko jëlee dootoo pikiirooti boo nee nga dem ci médecin ñu xool la ba nga pare nga ñëwaat mais nag dafa seer jërëjëf El mooy ñu continuer ci waxtaan wi ñu waxtaanu làmb parce que jamono ji làmb yëngu na coowal làmb am na ñëw ci waxtaanu làmb ji dana tamit leeral tamit tey lu bari ci tey ci ñenn ay nit ñoom ay maaraaw Modou Lo lañu di ma woo booba léegi di ma menacé ci benn personne la sax nee na maaraaw Modou Lo la xam nga booba léegi daf may woo téléphone di ma menacé di ma saaga di ma attaqué man kenn xamee ma ci yaradiku ku yarulaa nag. dañ si ñëw après. waaw dañ si ñëw yaakaar naa loolu lu am solo la damay njëkkee yow si li nga xamante ne moom mooy Reug Reug Boy Niang. ñu xëy rek dégg ñu ne Reug Reug dafa kii Boy Niang dafa blessé ak yooyu noonu. dafa dugal médical. tey bi nga yëgee loolu lan nga mën a wax si loolu. waaw comme man bettu ma. wax dëgg yàlla ñëpp lañ dem xool sama interview yi ma def ci mujjee def ci ginnaaw man leen Reug Reug Boy Niang bu dee dina am est-ce que dina am lamb jooju mais bu amee combat bi dóor mu daanu lay doon man maa wax loolu. man leen combat Reug Reug ak Boy Niang. gaw ma mu am le 1er janvier am na mbër mu ci am blessure mu ngi koy sooxaale. am na ñoo xamante ne ay ci ñaari cas yi am na ñoo xam ne woo naa leen téléphone man leen diw seen mbër mi am na blessure mu ngi koy sooxaale ba buñ ma déggee xam nañ ki ma woo téléphone. man nga yëgee blessure yooyu noonu. waaw nan nga yëgee blessure. man blessure yi am si ñaari mbër yi. parce que lamb dama ci am ay kilifa man. ñi may dee ci lamb. man ki may dee duggoon na ci lamb
man ànduma ak benn xale ci làmb man ñi may waxal ci làmb maanaam ñoom làmb du seen passion duñ ci ñaan mais comme ñoom yàlla defal leen ñoom duñ génn ci internet duñ nangoo wax ci internet wala bu ñu waxee ci internet dañuy génn ci internet jàngale pare ci mais ci wàllum ñaan man dama gis ñoom yor lu wóor lu wow koŋ dañoo def ma gis man duma ànd nit ci ay tappale parce que man duma tappale kat ma xam ne kii waaja la kii la réew mi soxla kii la Sénégalais yi soxla moo tax lu mu wax ci làmb rek lu ma xam la te gongo lay doon ba ma woowee téléphone li ma njëkk a wax mooy Abou combat Boy Niang Reug Reug dóor mu daanu la combat Boy Niang Reug Reug dóor mu daanu la woon 1er janvier bi yaa ngi comprendre beneen bi mu ne ma am na mbër bu ci am blessure mu ne ma Boy Niang am na blessure Boy Niang la moom carrément mu ne ma Boy Niang am na blessure wu ndigg ma ne ko ah mu ne ma waaw ma ne ko léegi lan mooy saafara si laa ko ma ko lan mooy saafara si mu ne ma ah en tout cas daal comme kenn woowu ma ci ñaanlu ma ci ñaari kaay ñaanlu ma ci kenn mais combat boobu du am ma génn woo Naar Fall def ci interview ma ko le 1er janvier bu dee dina am kaawa la combat bi dërëm daanu la wax naa ko Gaston production ci Modou Anta wax naa ko Bawal TV am na sax sama interview yi ma mujjee def sa après ak motivation et cetera ak ñeneen wax naa ko ci doon ko junj mais man loolu xam naa ko bettu ma quoi man leen combat bi de bu fekkee am na kaawa lay amee dañ dóor benn mbër mu daanu. mais gars yi bëri naan Boy Niang dafa daw effet yu noonu parce que dafa mel ni parewul mystiquement moo tax mu jëw di mbubboo li nga xamante ne mooy blessure est-ce que loolu kii la. waaw peut-être xëy na ku nekk ak sa gis-gis ak sa waxin parce que man nag ci ko waxee ma ci côté mystiquement ci côté li nga xamante ne mooy ci liñ ma wax li war a am ci combat bi. mais mystique ngay waxee parce que yow nee nga sa paabee la waaw kon ngeen mystique ngay waxee. waaw ci mystique laa waxee quoi maanaam ndax Boy Niang pare na ci mystique ba pare ci mystique loolu mënu ma ci wax dara parce que su ma ci waxee dara rek damay wax lu ma wóor xam nga parce que Boy Niang man du ma préparation mystique am xaw ma ay kilifaam xaw ma fu muy ñaanlu ji yaa ngi comprendre parce que blessure gis blessure ak mbërum pare ci mystique dafa am différence parce que tey nit mën na xool yaramu nit mu am gàllankoor parce que day am différence ak diggante moom ak li mooy ci côté mystique loolu tamit loolu leneen la mooy xëy na kii gis li muy gis mooy Boy Niang de peut-être am na gàllankoor Boy Niang mën na gaañu ci entraînement ñu gis gàllankoor boobu noonu Boy Niang mën na gaañu ci contact ñu gis gàllankoor boobu Boy Niang mën na gaañu sax ci mystique parce que mbër lu ëpp seen mystique yeew la mbër day yeew te li gën a wóor ci làmb mooy ku lay yeewal ak ku lay génnloo sarax ak ku lay téyel mbër loolu moo gën a wóor ci làmb parce que mystique gu làmb yàggul mbër bu kenn mënu ko jàpp temps bi yëpp ba mu jeex ci làmb déedéet parce que moom tamit am na ay sëriñ ñu koy xoolal saa boo ko jàppee rek ay maanaam mën nañu xool di ko lijjanti di ko génne ay sarax def ay tegtal ba mbiri toj man ñaari mbër laa mos a gis man la ñu lay leen bañ dee 8 ci làmb ñaari mbër loolu fu ma tax mu koy wax ñaari mbër laa xam ne Siteu bu Ngor bi muy bëri ak ki nga xamante ne mooy Caatu Rëbës da koo rey ba mu dee koyen ci double moteur koyen dafa rey double moteur ba mu dee ñaari lamb yo laa mos a gis ñu jàpp mbër rey ko ba mu dee huit Eumeu Sène la dafa rey Eumeu Sène mais Eumeu Sène jour dafa bot ci mukaay am ay cekkeelu sarxam moo war a combat bi jeexee par décision arbitre mais Eumeu Sène la ko doon dóor mu daanu ci lamb jooju noonu mais keroog signature contrat maanaam face to face bi nga gisee Boy Niang est-ce que yow sant nga si physique bu Boy Niang te ñi dafa xaw a blessé tout ça man ba ma gisee Boy Niang nu mu doon waxee waaw ba ma gisee par rapport Boy Niang gis actif bi mu actif nee naa man de ñaari mbër yi gisuma si ñoom benn blessure combat bi le 1er janvier bu dee dina am saa bu mu ne maanaam est-ce que dina am bu fekkee dina am de nii lay demee dóor mu daanu lay demee tam man ba nii ki ñu doon dóor mu daanu sañaa tax ne diw de bu bëroon ak diw jour boobu dañ koy dóor mu daanu mais léeg-léeg am na wax dafa xaw a garaaw bal la pour bu génnee ci ñi muy jëm dañ koy déggee day xaw a jafe moo ma dal ci combat Modou Lo Siteu bi may combat Modou Lo Siteu ma xaw a laal foofu tuuti rek ñu continuer ci débat bi combat Modou Siteu ci ba may waxee naa ci côté argument mais am na ci waxee naa tamit ci côté analyse làmb mais waxee naa tamit ci côté xam-xam tuuti mooy ci liñ ma dee yoon ci làmb jooju noonu ci xam-xam bu wóor ki ma wax loolu noonu ci lu wóor comme la toogoon yaa ngi comprendre parce que du xam-xamu gone la yor koo xamante ne ni ko amul juróom fukki at du sàkku ci yow xam-xam kon kooku du gone yaa ngi dégg ma amoon ci lu wér nag mais comme làmb ji ba may naan Modou mënoo Siteu parce que dama gisoon que ne loolu kooku li ma waxoon lépp ci làmb ji mu ne ma Modou Lo dina dem ardo ci làmb ji
2 fois mais ak lu mën a xew nag ak lu lamb ji saturé loxo moo dañuy yëkkati ci biir géew bi mu ne ma beneen bi lamb ji dina am rëpp boobu mooy am coow ci lamb ji mooy am coow jënd bi ci lamb ji mu ne ma rëpp bu amee Siteu bu bëriwaatee am na nu muy demee sax moo mën a koo daan yaa ngi comprendre kon loolu lépp ay tegtalu lamb la loo xamante man maa génn doon def ay révélation doon ci wax mais beneen bi déggee ma ne Modou mënoo Siteu dama doon dimbali Modou Lo tuuti dimbali Modou Lo mooy dama bañ nit ñi parce que Sénégal yëpp dañoo ñëwoon basé wu ci focus ci Modou moo daa mën Siteu waaw dëgg la boo calculer ci performance Modou Lo ci lamb yi mu bëre bu ñëw Siteu mën na ci Modou dara da nga naan déedéet bu sa xel gàttee parce que maa daan Ama Baldé maa daan Boy Niang maa daan Eumeu Sène maa daan Gris Bordeaux et cetera buñ ne ni mu ne kii Siteu mi échec ci guy yi Siteu mi échec ci Sa Thiès mais Siteu contre moog Zarko dafa màgg ci làmb boo xoolee 4 derniers combats yi Siteu bëri yëpp lecture xam-xam la bëri conseil technique kon boobu kooku soo ko jëlee tey man ñaari combat laa analyser ci Modou Lo Siteu dama seetaan Modou bëri ak Boy Niang donc daan na Boy Niang am na benn faay bu ndaw bu ñu def foofu loolu bu dee njool muy xeexee góos la ba leen bëri da ngay am problème ma xool contre Ambale dóor Modou reculé Modou riir Ama taxaw Modou dóor ko crochet bu garaaw loolu yàq kalam Ama bi muy tër Modou boobu Ama dafa kaaw xamatu fu mu nekk coup bi mu jël ci Modou loolu la léegi nag ñaari combat yooyu noonu képp rek Siteu bu jëlee combat yooyu teg ko rek analyser bu xoolee lu ci lamb yooyu noonu lu perte loo Boy Niang dafa dëggal boppam moo tax mu perte combat bi Ama Baldé dëggal boppam moo tax mu perte combat bi léegi Siteu bu ñëwee du dëggal boppam su ko defee juum parce que Modou bu mbër bi xeexee ci diggi géew da ngay dox ak moom latéralement di ko cokkaasee droite bu gëddee daw nga xeex ak moom Siteu pourtant li ma dëgg la xeex boxu am na arrière am nga dóor Gris Bordeaux ba muy jam Baye Mandione daan ba mu ko dóoree pan droite bi xaar fa Baye Mandione dafa reculer def esquive dóoral ko def doxee latéralement bi muy daw di woon ginnaaw Baye Mandione kaaw na Baye Mandione doon ko topp rëpp lamb dafa am ay technique yoo xam ne dafa am ci lamb mais quant à Boy Niang ak Reug Reug ñu bari dañoo xam ne Boy Niang dafa mun a bagaar dëgg la man maa toog fi ma ne ci côté xeex bu rafet Boy Niang moo dàq xeex Reug Reug dama wax loolu yaa ngi dégg Boy Niang dafa def boxe xaw ma ban boxe def xam dafa def kickboxing xam nga boxe taille xam nga boxe français parce que yi ñoo am ci boxe kickboxing moo am boxe taille boxe français ke mun na def maanaam li nga xamante ne tey mooy MMA dañuy xeex benn genre xeexu kakato ikuwake lu ñuy def armation xam nañ li may wax yaa ngi ko baraat dañuy dóor ay li ngeen xaw ma mboq dañuy dóor ay kii ay crochet dañuy dóor ay impi lu ne la ñuy dóor ay tànkal lépp la ñuy dóor yaa ngi comprendre kon xeex boobu noonu ak xeex bale ne am na différence. kon xeex bi favori bi Boy Niang loolu. Boy Niang loolu favori bi daan bi côté Boy Niang la nekk. non doon daan bi du ma joxe côté bi mu nekk wax dëgg yàlla nañ ma baal ci loolu mais côté bi doon daan bi nekkoon bu amoon ci lamb ji dina am ñu bett trop waaw mais nag xam nga rek. dina am ñu bett. dina bett lamb. mais lamb Boy Niang rek la kan moo nekk favori. lamb Boy Niang Reug Reug Boy Niang mooy favori bi. kon kay Reug Reug mooy doon mu daan parce que. yaa ngi dégg bu daan bu doolee mooy bette. non mais Boy Niang dafa mën a xeex. est-ce que xam nga tamit. dafa mën xeex kay ku mënul xeex bu ko dóoree mu daan. waaw déglu moom naa faam. mais nga jàpp ni. xam nga yow xam nga léegi seetaan nga ñaata wax rek leel bu ma dugal cee wax yaa ngi dégg xam nga tey Boy Niang mooy favori ci Reug Reug xam nga mooy favori ci Reug Boy Niang dafa daan Balla Gaye daanul Balla Gaye Boy Niang bëri ak Tapha Tine échec ci Boy Niang bëri na ak Lac de Guiers yaa ngi dégg Reug Reug adversaire bi boole Boy Niang ak Reug Reug Boy Niang da ko daan ci 30 minutes ci 30 secondes muy Sa Thiès caf këf topp lay dur suuf te kooku dafa daan Reug Reug kon ci wàllum favori ci làmb bu ñu waxante dëgg Boy Niang mooy favori ci làmb mais taxul nag moo mën rek xam nga nekk favori taxul nga mën xam nga moo nekk favori ci kaw Siteu am ñëpp jox ko favori lan moo tax ma bañoon loolu mooy question bi. c'est pas tax nga bañ. naa ma seetluwaat ci combat Reug Reug ak Boy Niang daf ma joxaat combat Modou Lo Ama Baldé ñoom ñaar saa suñ bokkee adversaire il faut am ko blessé bañ bokkee adversaire ci Modou Lo Ama Baldé moo blessé ñu bokkaat adversaire ci Reug Reug tey Boy Niang blessé loolu noonu est-ce que du indiwaat coow Pikine non gëwuma ko yaa ngi dégg Pikine c'est la pikinité parce que gars yi dañ naan kii dafay bëgg non bëri moo tax non Pikine
Pikine dëkkuwaay la boo xamante ne ni tey bu ñu boolee bokku ndey ak baay lu ñu jot ko te jamono ji gis nañ stratégie bu Pikine di doxee Pikine gis nañ xam nañ leen doon xañ seen i làmb dañu waxante dëgg xam nga wax ci dëkk jàmbur day xaw a jafe nit ku ne am nga droit wax sa dëkk. mais ñun dañu naan ay def la waa Kër Fallaye mën nañoo def dara. non loolu wax dëgg yàlla naar faal seytaane nga naan fa bàyyi question seytaane naar faal yàqu na léegi de ah naar faal li ngay bàyyi yow daal léegi nga tootaa rek di mat rek def bàyyi loolu amu ci bële siir ndagalu yàlla suñu borom la Ama Baldé est-ce que dina bëre rek lu tax loolu. waxati naa de waaw est-ce que dina bëre contrat boobu est-ce que Ama dina bëre ak Reug Reug. lu waral loolu. Albourakh tey dugal nañ affiche bi ba blessure bi génn. waaw est-ce que Ama dina bëre. lu waral loolu wax jooju. saa boo leen jëlee Kër Faale lan la leen wax loolu mos a dégg ñu wax leen bu fekkee dinañ bëre yaa ngi comprendre. mais mbër signé contrat am na bu fekkee dinañ bëri. mais Ama bu daanee Franc mënut a am lu gën Reug Reug. mais waaw mënut a am lu gën Franc bokkul Reug Reug moo daw Franc fukki junni mais waaw mais xoolal foofu bëgg naa ñu def ci code. waaw. mais Abou. tey jii waroon teg Ama Baldé. te ki nga xamante ne mooy Boy Niang. bu ñu jëflante ak Reug Reug. lan ngay njëkk a teg. waaw xam nga nag Ama ak Boy Niang. balaa bi ngeen di jaxasoo. Ama ak Boy Niang dafa am façon ñaari bëri am ci ñoom ñaar pièce bi Boy Niang am Boy Niang dafa am pexe waaw moom mooy bu am Boy Niang jafe dañuy dimbali la junni nga xam ne ñaari junni ko dàq waaw Boy Niang nag ñaari junni la ci làmb waaw ku ko am ku ne am nga ku riis ku mën a bëre ku am stratégie ku am xam-xamu mag Boy Niang mën na ci rek daal waaw bu doon classement la su ma demoon ci classement bi yóbbu ñoom ñaar ñu war a daje ak Reug Reug Boy Niang laay mooy sama première pion bi may njëkk a teg yaa ngi dégg mais nag fuggu Ama riiru Ama mbër mi xalaat boo ko daan ci àdduna ak koo dollu ci àdduna Ama kenn képp moo ko téye ci làmb muy Modou te ñëpp xam nañ na mu demee mais Ama mu ne péng Ama mu wér kéng góor yabul góor de góor mënu ko de. mais Pikine dina yëngoo si Pikine. yaa ngi dégg nañu bàyyi Pikine bu yëngoo rek yéen yaa ko yëngal yow ngàtt wataa bi bu fi jëli kenn nag di ko wax lu ay musiba ay Naar Fall dimbali ñu te yàlla tax barke sëñ Bamba nañu dimbali Naar Fall dimbali ñu. yaa ngi dégg làmb loolu la mais Boy Niang dafa riche bëre Ama Baldé dafa assuré bëre waaw maanaam Boy Niang mën na jàpp mbër def la 2 temps daan la ci nga di jël Boy Niang saa bu Boy Niang daanee mbër nga ne ëpp talaw rëy na de mais Ama Baldé moom bu ñëwee moom mën na jàppee foofu jëm Ama bu dafa assuré maanaam moom bu jàppee assurance la Ama Baldé maanaam bu nekkoon gaal buy dem kii ñu ne ban gaal la gën a assuré ñu ne gaal gii mooy Ama Baldé gaal gii mooy Boy Niang gaalu Ama Baldé gi laay yéeg mooy gën a wóor ci man boobaa parce que gaalu Boy Niang mën na àgg mais mën na dem ba ci biir def ay feeling am parce que mbërum géwél la nag dafa neex dafa dégg bëre waaw bëre moom da ko wuri naan ko parce que ku sa bàyyi dëggool nga am turando gu tudd Modou Gueye waa kees sa Cheikh Niang Boy Niang mu mag ñii dañoo jàgg toj lamb mais nag doomi Papa Kan ji tamit dollar la ci lamb xam rek dafa mos a wax benn affaire man leen dëgg la ñee dafa réewut nañ ko jël mu bëri ak gaa yi rek bi wax xam la lay waxee ci dooleem ak kattanam ak mën a bëri bi lay waxee fi mu toll Balla Gaye fi la tolloon de di droite gagné fi mu toll nii fi la gi toll nii ci lamb di communiquer fi la Balla Gaye tolloon ku musa taseel ne dama lay duma dama lay daan non ku la lay wax foofu la même Siteu foofu la toll ci làmb Siteu fa la toll ci làmb Boy Niang fa la toll ci làmb Ama Baldé fa la toll ci làmb ñoom ñi nga Ama Baldé Boy Niang Siteu Franc yaa ngi comprendre ñii ñooy far force ay Ada Fass far force ñooy téye làmb ak saa kees alors ku ne grand frère yi fi nekk nii di bëgg ay respect boo dañoo jox cër rek dañu leen duma daan leen mag mu ci tële na bàyyi dem toog ku bëgg ñu jox la cër bàyyi nga dem jàkka ja xanaa mu la bokk yaa ngi dégg non moo dafa moo mag mu fere la ila ila magum pompal muus la xale bu ko xolli toxoon cay ba am na ay vidéo yu génn Actubuzz xaw ma People 24 yoo xamante ni Reug Reug la ak benn mara bu mag bu nekk Touba génn ñenn ñi nee nan bokk na ci vidéo yi bokk na ci li tiital Boy Niang ba tax mu dugg Elmo Naar Fall na ma bàyyi Baar Fall bàyyi ma yaa ngi dégg non man parce que tey
ku nekk nag kenn du la wutal ay xarit ku nekk du la wutal fooy teg sa tànk Serigne Modou Touré moo doon ngénte ñu dem fa daje fa. fa laa fekk rek wax dëgg yàlla. man mii damaa demoon ci ngénte la. ngénte la Touba la sëñ Modou Touré nag wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ ne moo ñaanal rek ci MMA bi loolu am na ñëpp xam nañ ko. yaa ngi comprendre xaw ma nag dafa ñaanal dëgg ci contre boo ñaan loolu xaw ma ci wóoruma mais nag sëñ Modou Touré sama sëriñ la dama ko wutal ay xarit de kii nga ràndal ki nga war a ràndal ah loolu nag man tuut naa ci sama yoon newu ci ku ko sopp nga bëgg ko sa biir xol sëñ baa ngoog yaa ngoog wax dëgg yàlla man mii dem naa fa tey fa agrég rek ma fekk fa rek ah ñun ñëpp ñu toog fa wax dëgg yàlla fa lañ añee fa lañ yendu jour boobu noonu xew nag ma ñu fa yóbbu waaw xew nag bu la fa yóbbee yemal ca xew ma waaw ba xew ma jeexee nag ku ne ñibbi na dem sa yoon wax dëgg yàlla boo déggee ñu naan ay abu ni koy fay mara ni koy fay mu leen wax mu leen waxal barke yonent yàlla Muhammad billahi wallahi maaraam suma fay ban maaraam moom lay fay pour promotion am promotion billahi wallahi tallahi benn maara duma fay sama àdduna pour ma def ko promotion xam nga lu tax suma maara naree fay ma def ko promotion bàyyi abu ñaankat la di sama bàyyi ñaankat la te kenn musu koo gis ci écran man mii abu mii di wax nii am naa lu ma xam lu bari de mais nag bugguma koo exploiter parce que du sama domaine xale du ñaan bu ñaanee tayal dugg ci mbirum tappale nit da ngay dugg ci logique yaa ngi comprendre bu fekkee sëñ Modou Touré bi may tudd ci àdduna bi mu waral ñu déranger ñu bari ci ay ñaankat moom nag laay tudd waaw am na ñu muy déranger mais déedéet sëñ Modou Touré sama sëriñ la de sama wasila la dégg nañ si moom nga jébal waaw dëgg la mais am na maara yoo xam ne am seeba ak naat faal dootu ñu leen dégg micro waaw bu leen neexee man sëñ Modou Touré damaa barki Serigne Touba dama jël sama jabar jox ko dénk ko xam nga dama ma ne ci moom ñooñu duñ ay maanaam du ay mbirum làmb ay lu lii te ñoo xamante ne tey ci seexu Serigne Touba yi seen maam ca la bokk jur seen waajur bu góor ñëpp xam nañ Cheikh Ahmadou Bamba Touré ah kooku du àdduna mu ay ci mbirum yi ñàkk jataay àdduna yii. mais d'accord dama bëgg sama diggante man ak moom ba yow mal xiyaat. d'accord kon boog na ci xaaral dafa am foofu noonu fa mu def ma la ci tuuti ñi nga xamante ne dañuy salu ci loolu non nañu toog man du ma tàntal kenn ci loo xamante ne ci ñàkk fayda sëñ Modou Touré su ma waroon daraay ñàkk fayda wala moom waruma daraay kii parce que nit dafa ma woon loo xamante ne nit musuma ko woon moo tax ma jàpp ko yaa ngi ne jamono ji car macha allah dafa ma teg loxo Fall sëñ Bamba teg na ma loxo de barke sëñ Bamba billaay wallaay tallaay lu ma tële woon benn yàlla su ma ci dimbali maa ngi ci mun fukk yaa ngi comprendre waaw sëñ Bamba teg na ma loxo de waaw benn yóbbante laa bëgg nga waxal ma ko maara yi ne naat faal dootu loon dégg ma ko rek ne leen naat faal ne na maara bu ko fay du la jël waaw loolu waxal ko sa bopp yow man dama sa wax kat kii seytaan la Elmo mais il faut tamit ma ñëw tey mais balaa ngay ñëw si vocal ak yooyu noonu Modou Lo Siteu bi jàll na Siteu toog si plateau ñu war ñu nekk kaa dékk micro maanaam ñun mu nekk ñu ko solal Modou Lo kii bi couronne bi mu bañ est-ce que yow loolu bi nga gisee yow logique na wala bon waat na waaw parce que Siteu mën na taxaw ci dëkk bi ne Modou Lo dama la daan dugal ay recours dugal appel am di jël couronne di ko solal Modou ay mbokk si duñ ko bàyyi sax mu def loolu ci logique xel nangu loolu ak koo mun a doon tey mënu ma dajeeg benn équipe ñu football ma dugal benn bii bi indi problème FIFA woo jël match bi di ko àtte ma rutee dem ci équipe boobu noonu naa leen kaa li football kaa jël coupe bi du ma def loolu bu defoon loolu daf yëfu cuune yaa ngi comprendre benn affaire rek tuuti rek laa si xaw a am lu may xaw a balaame tuuti rek c'est pas jëtaloon tamit ci côté Siteu mooy dañ ne da mu communiquer ak Modou Lo c'est pas normal rafetul baaxul sénégalais loolu lañu wax waaw mais ñoom ñaar seen combat ñu ko doon tëggal dañu doon jaay combat man jaay combat laa fa gis yaa ngi dégg Siteu bu fa ñëwoon raay Modou di ko raay ñii kii boobaa lamb ji même bu ko tëggal du neex combat bi instant la gën a neex bële passé neexutoon lamb ji bu ko waa jàmbar bëggee nañ ko tëggaat wala ba sama maam Falaye Balde dafa bëre ak benn mbër bu ñu doon wax Papu ñu ko woowee yaare dañoo bëre Gambie loolu moom sama maam maa ngi toog yàlla ko yërëm te xare ko àjjana mu nettali ma sama maam ab dama bëre ak moom base ñu tegal ñu xam nga basang jamono yooyu basang yi boobu jamono yooyu basang am na valeur trop ci réew mi
ak ñetti vélo sama maam nee na ma daan ko waa dëkk ba bañ mu ne daanuma ko comme que sama maam lañ jox ndam la nag sama maam jël basang ak vélo ya indi ne ko soo bëggee lundi ñëwal Gàmbi boo ñëwee Gàmbi boobu ci nguuru kii la Jawara mu ne ko ci nguuru Jawara boo ñëwee Gàmbi ñu bëriwaat lamb ji lañ tegoon fële ma génn ak li ma gañe fii ma teg ko ci ñu leeralaat ko Fodé Douce Ba ne ko boo ko daanee nee nañ la photo sama maam Fodé Douce Ba te moom dama bokk ci ëttu làmb dama judd ci biir làmb sama maam ñu papa jógee foofu noonu ñëw Gàmbi bu mu ñëwee ñu dalal leen jox ñu reer ba suur guddi googu fukki jël la ko faa lay daan fukki jël billaahi wallaahi taala mu ngi ci dëgg maa ngi ci fen fukki jël la ko faa lay balde daan yu bokkut di nga kaw ni sa ko balde daanee booy bii nii am tuddati daam seen yu raw yo la faa la ko doon dóor ci jéeni te yëpp dafa am photo yëpp maa ngi toog mu ngi toog nii muy génne photo yi ne ma maam am xoolal photo yi maam mu ne ma maam may xool photo yi nii di xool photo yi par benn billaay wala fukki jël suñu Papa Robert Diouf faale da koo téye ci ngemb ni Balla Gaye defoon moo loolu téye fàq daw dugal ci suuf rokos toog ci comme ne photo ne ko même ba fuladu même ku laan de ok mais Abou tey jii gars yi nee na lan moo waral Siteu bañ a sonal ki nga xamante ne mooy Modou Lo li nga xamante ne mooy couronne roi des arènes mooy fi ma gis nañ Modou Lo am na nu mu communiqué ne Siteu dafa ñàkk jom est-ce que newul loolu moo tax waaw loolu tamit bokk na ci parce que am naa ne peut-être ne Siteu dafa ñàkk jom xam nga tamit góor gu ne góor la yaa ngi comprendre mais est-ce que mën ñu respecter CNG mi nga xamante ne moom moo yor wàllum làmb ji jël na décision am joxe ko Siteu mën na rek mën na sukkandiku foofu tamit waaw mais tamit ba Siteu yi ba kii bi di am boobu appel bi génn ko appel bi démb la génn ñu maintenir victoire Modou Lo yaa ngi comprendre appel bi génn na Modou Lo ko fu nañ victoire am yaa bu doon tey amal mu soog couronne mais nag Siteu li am ci làmb ak lu mu gëm ci xolam moom mooy les rois des arènes kenn du ko bañal nag Baye Mandione bëri na fi Modou xëy wut posteram fi Modou defee kàddu mu taf ko ci ne këram parce que làmb noonu la ñii dañuy nangu ñii bañ ñu bañ dañoo bañaloon Siteu man ma nangul ko waaw parce que ñu ne bu noonu nangoo teel seen pexe jubut yaa ngi dégg mais man de bu doon maay Modou Lo bu doon maay Modou billaahi damay bëri ak Siteu tegaat sama koon man maay jël sama xaalis man Modou Lo tëggaat làmb ci. macha allah même bu jëru sa muy nekk ay 10 combats ay 4 combats 5 Siteu Modou Lo képp ñu jàpp date bu sori ñu waajal ko àdduna bi ñu ba làmb yu commencé diggante 17h pile ñaari mbër dugg si jiw bi. mais est-ce que bu ñu bëriwaatee du mel comme ni mu meloon ñu ne peut-être ak Siteu dama si côté saako daw. ah Siteu est-ce que Siteu dafa daw. waaw kon daa mel ni gars yi mais communication Siteu ak Modou Lo parce que Modou Lo nee na ko da ngaa ñàkk jom. Siteu nee na ko dama laa ñuus. ñaari communication yooyu noonu lan nga si jàngat ak tamit kan moo tooñ ma ko. ku ne sa tolluwaay nga waxee ak sa gis-gis ku ne ba ngay jugee sa kër nañ laa yab indi la yaa ngi comprendre Modou Lo du xale Siteu du xale du man maa Siteu ni nga war a communiquer du man maa ñëw ne Modou Lo ni nga war a communiquer ku ne xoolal li ne sa xol nga génnee ko. mais Abou tam est-ce que jotul nga bàyyi diggante Modou Lo ak Siteu comme que yaa ngi ciy jot ay menaces. pour na man nag. mara yu lay woo dina ci. waaw xam nga tey am na benn waay jom woo na ma. nee na sëriñu Modou Lo la. yaa ngi dégg mais yow gëmuma ne sëriñu Modou Lo la parce que sëriñu Modou Lo yi ñu xam duñ ma saaga duñ menacer nit duñ wax si nit lu bon xam nga tey dafa am làmb lu mu baaxoo man aw ma xol bu bon. yéenoo ma nit lu bon bis bu naree yéen doomu adama lu bon yàlla na këpp sama kaw ci dara jëy yonent yàlla ma mel laay waxe billahi wallahi taala non jooyu ma jooy fan yaa ngi dégg su ma neexoon tey ma jël ko yóbbu ko ci yoon du mujj fenn am fuy mujj Abu am na benn am maaraaw moo loolu bu ko saa yóbbu ko ci yoon yaa ngi dégg parce que boobaa après ay nit ñoo topp la ñaan yéen wàcc woo na ma di ma menacé di ma saaga ma arrêté ma jël arrêtement yi yónnee ko sama avocat woo ko téléphone ne ko Abu lan mooy yoo am ci diggante combat Siteu ak Modou Lo mu ne ko noonu dafa faral Siteu ak sama avocat ne ko Abu amul ndax kan moo ko moom ba naa ko ki nga war a faral ki nga war a faral Abu am
am na droit faral ku ko neex ci làmb moo xam même ñaari ginaar bu ñuy xeex su ko neexee mu xool ginaar gi de moom la faral loo ci lu ci nit mën. mais yow da ngaa faraloon kenn. yaa ngi dégg sama communication moo déranger ñu bari mais moom faraluma kenn ci làmb ci el moom man sama mbër xam nañ leen el moom Balla Gaye mooy sama mbër Ama Baldé Sokh el moom man la dama ko fu ne yaa ngi dégg ma wax loolu ma avocat woo ko ne ko mu ne ko non xaw ma combat bi ko ne ko sama avocat après wax ma lépp ne ko nii sama yoon newul ci ay waxu làmb man xaw ma mbër yi ngay tudd li ma la wax mooy bugguñu ñu àgg ak yow fa war a dem ak yow comme ni nga ne làmb sëriñ nga te man képp kuy làmboo mbirum sëriñ rek dama bëgg a am ak yow benn détail mais nag gënumaa yaradiku man kenn gënumaa réew dama réew ba dof lu nit di wut ci réew yor naa ci kilo ak lii ba denc ko sama kër tëj ko bu ma génn ci mbedd mi nit ñi yar ak taalibe parce que loolu mooy àdduna fii lu yar mayewut ak taalibe nit mënoo leen jaay dara fii mënoo jaay nit lu mu amul bu leen xam-xam nga koy jaay ci ku la ko pare toog daf may menacé audio yaa ngi fii daf may menacé di ma woo di ma saaga du ma tudd turam yaa ngi dégg boobu ba léegi pendant combat Modou Lo ak Siteu bi yëpp chaque jour daf may woo di ma menacé di ma saaga chaque jour di ma woo di ma menacé di ma saaga sëriñu ñaankat la nee na looy menacé ay nit di leen woo di leen saaga di leen saaga boobu ba léegi audio yi laay teg nii déglu leen li mu wax boobu ba léegi déglu leen Xadim yoon moo ñuy atte da ngay duul moom mooy karam ndeyam waaw waxam rek bàyyi di maral góor ay taatam góor di maral góor ay taatam waaw saagal nag jërëjëf saagal maral góor ay taatam parce que yonent yàlla xam nag man yow si yoon moo ñuy atte billahi wallahi yoon moo ñuy atte moo gën ta ndey gën ta baay et puis boo tege sa tànk parten dinaa dem ta ndey sama parcelle la waaw nee na parcelle la Modou moo gën ta ndey gën ta baay waaw nee na parcelle la ay taatam waaw saagal nag Modou moo gën ta ndey gën ta baay merci jërëjëf boo dem liggéey boo du mën a góor ay taatam boo di dem liggéey yaa ngi dégg yaa ngi dégg audio yi léegi yow tey kii wax lii tey lii su ma ko yóbboon tey ci yoon fu mu mujj tey mais Sénégal yaa saaga da laa menacé aussi. menacé yaa ngi dégg mais dëkk bi Sénégal dëkku droit la quoi te ñi fi nekk ñii ci yoon la ñuy dox parce que erreur bu rëy la def nii te xamu ko tey su ma ko jëlee na ko coppee billahi wallahi taala ñu nëpp ko jant bi amul ma rendement quoi barki Serigne Saliou amul ma benn rendement billahi wallahi yaa ngi ko mën dama xool te boo demee peut-être borom njaboot la am na ki jabaram am na doomam su ma ko yóbboon tey cybercriminalité fii mu xam ne Sénégal dëkk bi Sénégal ëpp loi ci àdduna bi parce que booy yi fi nekk ñii ma gis nii ñii liggéey kese moo leen tax a jóg mais ji nga nit buy def lu mel nii da ngay def erreur bu rëy la def nii di menacer nit di ko woo di ko dagal ay saga ndey naa ko ay boo demee parce da ngay jàmm léegi man fu ma toog ñu fan la yaa ngi dégg yàlla mi ma tiim Modou Lo xamul kii Modou yónniwul kii ñu mel ni ay yàqkat lañu yaa ngi dégg bu fekkee nag Modou Lo xam na ko wala xamee na ko waam boo Modou Lo wooyee téléphone wala ay nitu Modou Lo ma jël numéro am yónnee leen ko ñu woo ko téléphone parce que bugguma te yéenewuma benn doomu adama jafe-jafe àdduna barki yonent yàlla mooy billahi sama avocat ma wooyee ne ma léegi nañ dem cybercriminalité ñu déposé plainte bi billahi man maa ko garaaw man ko jaru ko pour l'instant. waaw man ko pour l'instant garaaw jaru nga ko yóbbu ci yoon àdduna amul solo mais bu ko continué nag. bu ko continué ma yóbbu ko ci yoon moom te nit mënu maa ñaan bu ma ritee plainte bopp noonu man maa gën a ko accusé bopp su ma ko yóbboon tey ci yoon ak koo doon ci àdduna ba ma wooyee du ma la jël yaa ngi comprendre sama avocat ba ma wooyee ma ne ko noo garaawul àdduna amul solo li ak làmb ñu ànd menace yàgg na ci làmb yaa ngi woon nit di ko saaga mais moom dafa ëppal kii dafa ëppal man dama bloqué kenn saa yu ma wooyee dama koy jël su ma wooyee ma wuyu ko yaa musuma ko bloqué depuis combat ba mu taxawee ba léegi saa yu ma wooyee ma jël ko parce que man li may wax ragaluma ko yaa ngi dégg bu fekkee yow da ngay génn ci internet nga ne abu CFA man maa la woo saagal ne lii ak lii ak lii ak lii foo teg lii ak lii ma xam ne ah kii mun na ma classe. mais amoo benn regret communication bi nga jot a def ci diggante Modou Lo ak Siteu. non aw ma ci benn regret. aw ma ci benn regret bu ndaw laa ci am bu ndaw bu tuuti mooy ñi war a comprendre ñoo ko comprendre nañ ba pare xam nga tey ñu benn affaire ñoom moo ma doon sonal tey ñu ne non waaw léegi li extra mais ñëpp man waa kër Modou Lo jàmm laa ci kër ñoom. Ibou Laye damay waxtaan ak moom téléphone damay dem parce que su ma bëggee jël Serigne Ndiaye bu koy jëli émission Petit Lo
su ma xarit la te xale bu baax la ku yaru la yaa ngi nga Modou Lo sax billahi wallahi keroog demandé naa fi ay nit man leen dama bëgg Lac Rose seeti Modou Lo parce que dama bëgg parce que ma waaw boo seetee Modou Lo barke non Modou ñooñu tel Modou du ñooñu parce que lam moo toll foofu bu jeexee rek jeex na yaa ngi comprendre ànduma ak Siteu ànduma ak Modou Lo mais samay wax laa di wax yaa ngi comprendre xam naa peut-être li ma noon ku ma seet si ma jox la fi ndam est-ce que ni ko tamit loolu moo dérange woon Sénégalais yi. est-ce que Serigne bëgguloon nga wax ni moo lay dee tam. yaa ngi dégg waaw peut-être mu jàpp ne moom may dee yow nga may fay xaalis ma lay génne ci internet di la jël ah. mais Mansour Ba wala nañu arrêté loolu. jàmm laay ñaan sama diggante ak doomu aadama yëpp. man bëgguma yóbbu kenn ci yoon. mais Abou. keroog Siteu bi mu toogee si plateau ba. yaakaar naa dama ko fàtte woon sax. am na benn coowul blouson buñ doon wax. gars yi nee neen blouson bi dafa am ay affaire logo yoo xamante ne gars yi dañ koy interdit comme suñu diine nangu ko moo tax Siteu solowul affaire yi. Mansour Ba posé nañ ko question nangu si antu. Siteu tamit dafa mel ni lu taw question bi est-ce que yow loolu noonu jot nga say dimbali. loolu loo xam ne waa kër si tey. non yow laa lay en tant que journaliste. waaw jot naa numéro boobu waaw comme numéro yëpp. waaw jot naa numéro comme numéro yëpp. parce que tey mbër mu ne am na looy bañ a bëgg Modou Lo waaw dañ ko fayloo fi xaalis bari pour publier benn marque boo xam ne ci affaire carte la mais dafa bañ te effectivement mooy yoon Tyson bañ na fi publicité cigarette loolu mooy yoon parce que Modou àdduna ko bëgg am na xale xam ne dañuy roy ci Modou Lo Siteu du mbëru jàmm gën Siteu mbëru àdduna la mbëru réew la Siteu tey am na xam ne marketing ñoom bi bu ñu jeetee Siteu def ko ci làmb non yoon day indi après ay jafe-jafe ci làmb yaa ngi dégg am na Modou Lo loolu mu bañ du ci dama see d'accord ak moom kenn du lii ñu la dafa araam nga ñëw di maanaam di daganal loolu di ko publicité di ko wane Modou Lo li mu def foofu lu ma d'accord la Siteu li tax tamit moom mu acheté bañ a acheté tamit ci yenn kii yi d'accord naa ci ak moom parce que àdduna day jeex li ku li nga seen jaaykat yi moom àdduna fi lañ koy bàyyi ñu dugg ci biir suuf ana ñu ko kebe te boo tëddee suuf 7 mètres per xam ñaata jar 3500 mètres 500 la ñu lëmasee la ko def la ci bàmmeel ñu tëj la rab 30 minutes say mbokk wane ginnaaw malaaka yi ñëw fekk la fa kan ma la fay wàllu kon boog nañuy def suñu bu ñu duy ci biir yi nañuy duy ci bàmmeel yi waaw nañu duy suñu bàmmeel ah man fa laa xalaatee tey maanaam bi ma way menacé ma saaga ma nii ma rek sëñ kenn ëpp ma yërmande ci àdduna billahi wallahi tallahi man damay gis da nit sonn na sax ma jooy loolu yàllaa ko def ci man ma xool ndeysaan ma ne xamul dafa bëgg Modou Lo xëy na nag waaw nangul naa ko mbëggeelam ak cofeelam ci Modou mais du nii moo digalul kenn na wóor Abou Seba nga est-ce que maa daal bu fekkoon maa daal est-ce que du toog fu muy toog fëgg la ay coup